alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. abonné leen ci seen chaîne MALBN bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله sudori ngelaw da jëgëna mu daw bi am ri ci ngelaw roxa nit mu aji noy ay so asaba so suñu namu de wa saatina tan tagatal ko faytan yi kulla banayin bepp tabaxaton tabax yu yemu wa qawasina ak betu nappaton de wa akhirna ñeneen mu xarana ñi ñu la tere la faadi ci ñew asaari de atawna may sunu fam dum teen ko kula so am ci ko nga japp bañu jox kenn du xayri sabin aji nakale jëndu ñu xamé bako yàlla maye àdduna bi ci juróom yëpp nii la ko ñu tegal ne ko maye lu la neex waaw te saaral bañ a jox ko kenn bu la neexee ndax daal sa wërsëg lu yàgg insha Allah mu ci def way na la naka ñu nekk la ñaar ko xëy na fanam lu fun faak jegeñ o suma dina rafetal delluwaay de o surtout dal xam dana jaam sama ayoba isma de ba mu wooye rabbo boromam de anni ci naka man ma sami joxal na ma seytaan dina ci lor de waa saa bi nag mu tidde yow sama borom seytaan lor na ma te jotal na ma nga tidde na toog ma wéyoon na ca saaru lambiyaay buur daal ne urkuub gëddaal bu ñu jiite ci tànk fa gëddaal fa tànk ci suuf mu gëddaa rek waaw ndox daal di ball de ñu ne ko xaasaal de mu ko sërun sangu waay la de na ab sangu kaay la baar bi mu dee aji sedd ne ko ndox mu sedd ñu nan ko sangoo wasalaamu na suñ naan ñu ne dafa gëddaa rek yaari yoon daal di jógu ñu yoon ñu def ndox mu tàng mu ne ko sangu ci mu sangu ci booleem feebar bu ne woon ci yaramam dañ ñu yoon def ndox mu neex ñu ne ko naanal mu naan lépp lu doon jàngoro ci baatinam daal di dañ booba la ko yàlla delloo si nag mboolem lam ñàkkoon de o am naa tan may doon ñaan ko aadoo ñu ñoom ba muslim ak tam seen maa woon ak ñoom doomam ya deewoon yëpp doom bu nekk dellu si ànd ak beneen rek bu ñu boole wuloon de yàlla tawal ko waaw weer waa tendrement ba waaw ba mu fees a turus weer waa xamu saer ñu taw ko ba mu fees a xaalis ñu ne ko wakkum jàppal yaa di ci loxo sa rahmatan bi mu yërmaane mi naat ko ci ñun aussi karaata dugg waa dugg leen baabu ñeel borom xalisa de fekk na gënoon nañu kataa yoon ne dana dóor jabaram téeméeri yar bu mu ko indi rek wax Iblis yàlla na ne ko wakkum jàppal yaa di ci loxo sa defoon ab jumde takkal téeméeri yar yi rek daanu takk fabri dóoral di ci moom sa jabar de nga dóor ko rek noonu benn yoon loolu dana di ñu ngéñ la de wala tax si tabul tañu mu jàpp téeméeri bant ci mbëñ fàlla waaw dóor ko benn yoon de inaana ka nun wajat naaw fekk nan ko saabira na muy aji muñ neex ma baax na alab di jàmba ayoba ina yoona ko moom awaa bu ndelloo kon na mu ci topp ak boromam de waskut dole mbaar naa jaam sunu Ibrahima Isaaqa wa Yaquba uyu ndey di ñu di waram kattan ya wala taari ak ñu fi xolere ñu bëri kattan lañu am ci jaamu yàlla te am ñu fi xol ci diine innaa naka nun axlas naam tànn nan leen bi xaalisa ci zikra daari ci tànn gaa moom fàttali ci kët gaa ak àllaaxira de way noom naka ñoom dame moom sofay na aji nak lañ ñu tànn ñeneen dana sunun yàlla de laxyaari ngeen yi tànneel was ko tudde Ismaayil wal Yasaa ak Yasaa wasan suuri ak baram yaar ba ñi nga xam ne yaar na téeméeri yonent wa kulun fëtt ci ñoom ñoo laxyaari aji nak la mu ci tànneel de asa ji alquran fikrun tak bu de aji rafet la way na mu takk na naka aji nekk la ñaar way ragal la ñaar la law sama hadir rafet ak delluwaay la jaaraakare de janaati àddina aljanna sax bu fekkaatan bi ñu bilawum ñe leen la bu am buntu bu tëkkiina nit ñi ndoy ci tandiku te ajaal janna ca kaw gi lal seen ya doona danañu woo ci kulli faakaatin te ajaal janna bi faakaatin ci payte te ci ndaa ji bëri wa salaabi nan naan de payte mu seen xam taj rek buñ ko mbëggatee rek mu daal di teew ci seen kanam am naan duñ bëgg rek waaye ndaw maa ji nekk la fa ñoom xaasaraatu tërfi jongo ma di way jàpp ay teer ci seeni jëkkër asra bu ñu di maas ñoom ñëpp genn maas lañ ñu ne doom yi fanweeri at ak ñett lañ ñoom ñëpp asa di leen ñu tuddoon
maa ko doona mooy la def na dana leen ko de al yawma li yow mi saabu ci lesen sa ba ci tënkal yàlla daañu leen wax ci aljanna ne ina asaana kale la def ko maa war sa ci maa lay wadee ñaan ko min na faalina ak jeex rek asa dugg na ka niral na de way na ñu taaxina waaye aji nak la ñaan waaye deew ña la sarra maa bi ci ci del waaye de jaanama ya soona danañu xalaf ko ko bi da bona am na lal dem jaanama asa mi bugal ko ko mo fen ko am ñu mun doxam nit wa ka fa ko na bëtt wanjar de wa xaru ak leneen ñu tek li ñu doon moom de aswa jina xeeti kër la de mbugal ya jaan mbugal safarat ay xeeti kër ñu bokku de asa ne fo ñu kuré mu kay ñu raaja xarab safara ma ko man la yoon kuré ji dugg rek way toppaya waaw do seenu nga leen doon topp di leen wax naa la mara ba ndé yaa dugg biir ci ñoom ñu naka ñoom taalu ñoore way xaraf lañu safara de xaalo wax nañ ñoom way toppee dan bayit antum yéen la mara ba ndé yaa dugg ci yéen antum yéen xaddam ci moom jiital ngeen ko moom kéefar bi la naa ñu naan yéen a ci naal yoo ko kéefar te du sa banaal xaraaru taxawaay ba ñaan ak ñaan leen de moo di safara de xaalu ñu wax rabbana yow borom sunu man xaddama ci jiital na ñu la naa ñaan waa sa jële kéefar sa tegu dali ma saban bu leen de san mu de ñu fula de ñaari ci safara de wa xaalu dañ wax maa la naa ana loog nun laa naraaba gisuñu rijaalana aw góor kun naa nekkoon nanu naaw doom bi leen ñoo la saali ci keesi moo ana gis ci li waaye ama rek bi dalal sóorinu yeb ma dem te warate xanaa ñoom rawati wax maam yàqoon ñun leen tuxur yeen ci reetaan tuxur yeen ñu ñu yéegi ñun lañ leen daa yéegi ana yu baax bi yeen ci safara de am saaxat am te gannaaw ni mënu bee nga taw lu bëri moo xanaa bi ñu dëkk leen jënd de waaye ñoom de xanaa ñu ci safara ñu bu ka mara bi ala sey ak noonu daal ci ya di dana ko da la ko ay tam bi ni xaatu ali mari do ala ñu safara ban nga yaan ñu doon réeral ñu bokk di ko ci safara loolu luy tabbi ci da am dara di jaafe qul waxal yow Muhammad innama ana naka man muntirun aji waare la ma mi laa ndeer yàlla ilallah ndara yàlla alwaari di kadi kan alqaaru kadi aji noot ay mbindeefam de rabbu samaawaati borom asamaan juróom yaar wala suuf juróom yaar ma baynuma la nekk diggante seen alasiisu kadi aji noot ci nguuram alxafaaru kadi aji baale ka jam de qul waxal woo moom alquran nabawun solo la asiimun kadi aji màgg man tum yéen moori doona way dëdd ñenoon wari sore xabaar bu rëy yéen wan ko gannaaw de mooy alquran de maa kaana nekku ni ñenoon ñen xam-xam ndig malaayika mbooloo ma laala xama de aji kawe de mbooloom yàlla mu kawe ma fii malaayika xam ngeen ne man muhammadan kese xamali wale noonu dara de i yàq si mën a bëgg ñu xuloo ci dama aadama rek kon nag su may indi xabaar rek xam ngeen ne yàlla ma yónni de in yoo naka def na woyu ilay jëm ci man ilaa anama ama naka man na sinu aji waaru laa mu biñ gidi giddiwaade kur jàngatal is qaala ba waxee rabbuka borom sa malaa'ikati ñaan malaaka ini naka man xaaliqun aji bind la ma basaran aadama min ci mu tukko ci bande bëgg naa bind aadama te ci ban laa ko jëlee te ilaa sa woytoo ndem matal na ma bindam wa nafaxtu sama dawal fii ci moom min rooyi raxa sama faqama tabbi leen saji nan di mu ngeen di wéy si jolle wo ñeel ko de bés bu ma bindee aadama ba mu sotti yaroo sama rawa daw ci moom bu ko baax si jolle leen ko de dafa jëde ta si jóor almalaayikatu malaaka yi kulluhum yëpp seen aj moona mboole ñoom malaaka yëpp ñu nangu ndigalal yàlla la si jootal aadama lu mooy iblis istakbara rëy na mu wa kaana tam nekk mu kaafiriina ñëwee di ñële mu bañ xaala wax yàlla yaa iblis yow iblis amana ka anoolu tere la an tasjuda bu dee si jootal dinaa xalaat di jële ma bind bi adee ci kattan sama non
lu tax nga bañ a sujjóotal loo xam ne maa ko bindal sama loxo ñu teral ko astakbarta réelu nga am kunta am na ci nga mel xaali na jawoy réelu nga de bañ bi aadama bañ ñu di sujjóotal aadama ñetti bakkaar yu mag ñoo ci booloo yëpp yàlla tudd na ko ci laaya yi kii ne ko lu tax nga bañ a sujjóot loo xam ne maa ko bindal sama loxo xanaa bañ naa magal li yàlla magal keneen mu ne ko maama naa gaa ndos ci lee li amartuka lu tax nga bañ a sujjóot gannaaw boo xam ne man yàlla digal naa la ko nga xam ne bañ na digalal yàlla keneen mu ne ko maama naa gaa ndos na maa saa yu lu tax andu laa sujjóot kër génn na mbooloo mooy na ndigalal boromam waaye xam na lu yàlla màggal génn na mbooloo itam de déggal la mu bon wi nag xaala mu ne ana man xayrun maa gën minu ci aadama xalaxtani bind ko min naar ma tukko ci safara wa xalaxtahu ta nga bind ko min ci mu tukko ci bande mu ne ko aadama yi maa ko gën war ma ko sujjóotal ndax maa ko gën cosaan man sama cosaan mooy safara aadama cosaanam di ban te safara gën bande ndax safara leer la bandi lëndëm te leer a gën lëndëm safara bu leeree xam nga fay mel ni jant de tax na de Iblis ne safara suuf lu leer la Adama nag ñu jóge ci ban lëndëm la leer a gën lëndëm bon moom moo gën Adama mel ni ñu jóge ci lu gën daal moo gën lu jóge ci luñ gën te yàlla moom loolu dara soxalu ko ca bët bu seet ñu génne lu gën mu bàyyi ko ci luñ gën génne lu xees mu bàyyi ko ci lu gën de ngaan waaye luy cosaanam ndox mu neex te réwul léegi ngaan waaye la rek sobe la nag loolu daf ko wax rek ngir lëntal réeral ñu koy dégg waaye sax loolu lu doon dëgg ci moom li dëgg ci moom mooy rëylu na añaan na wedd na bi mu defee ne safara gën suuf nag foofu la jéemee suuf a gën suuf safara ci kanam yu bari safara dafay lakk di yàq suuf moom di yéwénal de soo fabee sa jiw ji ko ci suuf dafay saxal di ko yaar muy màgg ba tey ñor nga jële ci njëriñ moo tax tool yëpp ci suuf lañ koy ji safara moom boo ci sànnee say jiw nam koy def ne ko fuuf lakk ñàkk la nga taxawaay ñun mbindeef yi njaboot ak yàlla lañ boo ëpp njëriñ ci mbindeef yi kooku gën fa yàlla fuuf taxawaay la ñaan doomu aadama yi ci la ñuy dund buñ dee ci lañ leen di suul amul benn dëkk bu nekk ci biir safara suuf ay ndalla ngi ci ay yoon yu dawa ngi ci ay dërë ngi ci amul benn dëkk amul benn gàncax amul benn tool amul benn ndalla bu nekk ci safara safara dafa xoyof ci gis nga jalam noonu muy def di yëngatu loolu lu mooy mu fay suuf nag moom dafa dal wegu moo tax doomu aadama yi mën a dund ci kaw mooy barabab jàkka yi dañ néegam yàlla bi sax ci kaaba gi ci suuf la nekk soo amul woon benn jàkka bu tegu ci kaw suuf nu mooy kaaba ga sax doy na amul benn jàkka nag bu nekk ci biir safara suuf yàlla tudd na ko lu bari ci alxuraan tuddal ko yu ngëneel toujours mu di ñu wax ne nañ ko seet tuddal ko barke wa baarak naa fi wax na ko ci suuf lépp wax na ci lenn xaaju suuf itam wal masjidil haram wal masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu mën na jariñ lu may bata tegoo ci suuf wala mu tegu ci li tegu ci suuf tax na ba safara moom soxla na suuf te suuf moom doy na wari safara benn njariñ rek la am ci àddina mooy ñoral aw ñam ñu lekk ko ak tàngal
loolu rek la safaray jëriñ loolu it nag ànd ak dañ koy tëj jéng ko wattu gu ne jéng ko wàll gu nekk te di wattandiku bu baax ñam wiñ togg su kale rek a doxutoon diggante ñam wa ak safara nu muy def ban mu lakk ko rek mu jeex tax na be ñoral bi muy ñoral ñam sab moom rek la waaye du jubloom moom jubloom yàq rek la de bu kale rek a doxutoon diggante ma ñam wa daf koy lakk def ko këriñ kon kay fu fa gën safara suñ nangoon ak li wax ji wax Iblis wax ne cosaanam moo gën cosaanam Aadama loolu tegtalewul mu gën Aadama de bët bu set ñu gis cosaan lu gën jur doom ñu gën ko ñu gis cosaan lu ñu gën mu jur doom ju gën téefaree ji yonent ji téefari yàlla lu ko neex mu gënal xaala wax yàlla ngi ne ko faxru gënal mi naa dugg ci aljana fay naka naka yow rajulun kuñ dàq nga way naa lay naka wàlla laana tiyam rëbb sama ilaa yawmal diini laana tiyam sori yërmande sama ilaa yawmal diini ba ca bés a pay la xaala wax Iblis rabbi yow borom sama fa anti ni yàlla nga yéexe ma ilaa yi ma sona ba ca bés ba def na dekkal nii xaala wax yàlla fay naka naka yow neel mun sa naa ji nekk nga jëñ yéexe ña ilaa yawmal waxtu ba ca bés a waxtu almaalo mu bari muñ xam mooy wañ bu jëkk ba xaala wax Iblis fa bi xet sa tika jëñ na ma ci teranga fa yow yàlla la waxu yannahum walaay dana ma bewal leen aj ma mbir mu ñuy mboole ilaa baaraka la lay jaam fa minum ci ñëwaal muxlasiina ñu di way gëm de xaala wax yàlla fal xaq dëgg aqulu la may wax wala xaq dëgg aqulu la may wax maa ngi wax nag lan la am la na walaay dana ma feesal jaanama min ka ci yow Iblis wa mi man tabi'aka ak ña topp nañ la de minum ci ñoom doomi Aadama yi aj ma mbir mu ñuy mboole kul waxal ma asalukum laa juma leen alay ci jotal ak alquran min ajri nab yool de wa ma ana den man mina mutakallifiina mu bokk ci way toggooña ay wax du ma toggo wax ko li dañ ko woyi ci man rek ma jotal leen ko in wër yéen moom ilaa zikrun ndare waar la lil aalamiina ñeel bindee fi nit ak jinne de wala toole moom a xam ngeen a xam naba o solom baada yi njëgannaaw jamono de